képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. ndax Modou Mbaye suñ ko tàggoo ñi day def ab rab ak suñ ko tàggoo suñ ko waxaatee ni ko Moustapha Mbaye nga def na sox nee na mësul wax kon nag nee na kenn ku nekk ci ñun nañuy bàyyi xel bis bii nee na boo xëyee sa kër xamoo ba xam danañu koy déet boo tëddee xamoo ba xam da nga yow am déet kon nag ñun góorgóorlu baax nga bàyyi xel ci bis bii ci waajal ko ndax Sëriñ Tuuba mi nu yaakaar li mu nu digal nee na mooy li boroomam digal ab jaam nee na ñu góorgóorlu ci ay ndigal bu baax nga daw tere yi bu baax ngir bàyyi xel bis bii nee na jëmm ji nag ci waajuram lay tàmbalee muy sëñ Aada Mbaye nee na ku nekk xam na ni léppam Sëriñ Falilu la sëñ Ablaye Mbaye mi nga xam ne mooy maamam léppam Sëriñ Falilu la ndax seen waajur 1947 la génn àdduna Sëriñ Falilu jël leen ñu leen maa di seen ndey di seen baay yor leen ci kër ga moom waajuram fii dëgg tey di sëñ Moustapha waajuram Sëriñ Afiya Mbaye mu jël ko ni ko dama lay yor ci kër gi nga di ma dawalal ak magi waajuram mooy sëñ El Hadji Mbaye mii ngi toog ci xaaral tey kon kii ci ak taalibe la gënee àdduna nee na bu loolu amee nee na xam nañ ni Moustapha mii léppam kër Sëriñ Fallilu la nee na daraam jënd Sëriñ Fallu nee na sëriñ bii ko yàlla booleel Sëriñ Saliou mii di taawam nee na moo doon jógante ak ñoom nee na li bàyyam Moustapha Mbaye li ko bàyyam waxoon dénk ko nee na ma nga jowoon ba nga dem yaakaar naa murit bu nekk nee na bu ñu bàyyi ko bu ñu njëkk a sax mooy ngërëmal wasilaam nee na Sëriñ Saliou nee na sëñ Abdou nee na muy sëriñam am na ngërëmal Sëñ Tuubaa tey kon nag loolu rek mooy mbir mi tey nee na tey jii fukki kàmbar bii nee na li ngi teew ci mbooloo saa borom def na jëmm yoo xam ni nee na képp koo xam ne fii moom sa barab wala ñu ñëw sa barab bàkkaar boo amul saa borom jéggal na la yaakaar naa li ñu tey ci mbooloo nee na ñàkk ci ku am cër boobu kon nag yàlla defal na ko ndimbal ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew nee na bopp yëpp gis na leen daa fekk nag tudd ñëpp mënta ne waaye kenn ku ci ne sa wóllare boo tekkoon ak Moustapha Mbaye mii moo la fi andi muy ñooy sëñ Lamine Mbacke mii ak sëñ Jili Ñang mii ak sëñ Baaram sëñ Mamoor mii ak sëñ Cheikh day am sëñ Modou sëñ Aliou sëñ Falil ak ñii mu gisut ñoom ñii keneen ku gisut mooy seet ci seen boona Moustapha Mbaye kon nag ku nekk xam nañ nee na fekk nit ñi jàmm ak lu baax nee na moo fi indi mbooloo yëpp parce que nit ñi amul jox taxawaalu wunu kon nag buñ ci gisee ñun indi ñu leen ñëw ñeeg bu dëkk ñun fekkoon ak moom moo leen fi indi kon yàlla na sëñ bay bay bu kawe seen jot ci barkeb sëñ Fallu nee na képp ku fi ñëw sëñ tànti ñëw ak sëñ tànti jeewu dellu yàlla ko sunu borom dolli ay tuyaabal kawe seen jot ci barkeb sëñ Fallu bismillah ñu teewlu sëñ Lamine nee na day seeraan ni jëmm ji nee na ku bëgg sëñ Tuubaa bi ku bëgg sëñ Tuubaa bi nee na moom mii nee na man day seere jërë ngeen jëf
ndax Modou Mbaye suñ ko tàggoo ñi day def abab ak suñ ko tàggoo suñ ko waxaatee ni ko Moustapha Mbaye day def na sox nee na mosu wax kon nag nee na kenn ku nekk ci ñun nañuy bàyyi xel bis bii nee na boo xëyee sa kër xamoo ba xam danañu koy déet boo tëddee xamoo ba xam danga yow am déet kon nag nañ góorgóorlu baax te bàyyi xel ci bis bii ñu waajal ko ndax Sëriñ Tuuba mi nu yaakaar li mu nu digal nee na mooy li boroomam digal ab jaam nee na ñu góorgóorlu ci ay ndigal bu baax te daw tere yi bu baax ngir bàyyi xel bis bii nee na jëmm ji nag ci waajuram lay tàmbalee muy sëñ Aada Mbaye nee na ku nekk xam na ni léppam Sëriñ Falilou la sëñ Ablaye Mbaye mi nga xam ne mooy maamam léppam Sëriñ Falilou la ndax seen waajur 1947 la génn àdduna Sëriñ Falilou jël leen ñu leen maa di seen ndey di seen baay yor leen ci kër ga moom waajuram fii tëdd tey di sëñ Moustapha waajuram Sëriñ Afiya Mbaye mu jël ko ni ko dama lay yor ci kër gi nga di ma dawalal ak magi waajuram mooy sëñ El Hadji Mbaye mii ngi toog jaxaayam tey kon kii ci ak taalibe la gënee àdduna nee na bu loolu amee nee na xam nañ ni Moustapha mii léppam kër Sëriñ Falilou la nee na daraam génn Sëriñ Fallu nee na sëriñ bii ko yàlla booleel Sëriñ Saliou mii di taawam nee na moo doon jógoonte ak ñoom nee na li bàyyam Moustapha Mbaye li ko bàyyam waxoon dégg ko nee na ma nga jowoon ba nga dem yaakaar naa murit bu nekk nee na bu ñu bàyyi ko bu ñu njëkk a sax mooy ngërëmal wasilaam nee na Sëriñ Saliou nee na sëñ Abdou nee na muy sëriñam am na ngërëmal sëñ Tuubaa tey kon nag loolu rek mooy mbir mi tey nee na tey jii fukki kàmbal bii nee na li fi teew ci mbooloo saa borom def na jëmm yoo xam ni nee na képp koo xam ne tiim nañ sa barab wala ñu ñëw sa barab bàkkaar boo amoon saa borom jéggal na la yaakaar naa li fi teew ci mbooloo nee na ñàkk ji ko am cër boobu kon nag yàlla defal na ko ndimbal ñun ñi nga xam ni ñoo fi teew nee na bopp yëpp gis nañ leen daa fekk nag tudd ñëpp mënta ne waaye kenn ku ci ne sa wóllare boo déppoon ak Moustapha Mbaye mii moo la fi andi mun ñooy sëñ Lamine Mbacke mii ak sëñ Jiri Ñang mii ak sëñ Baaram sëñ Mamoor mii ak sëriñ Cheikh day am sëñ Modou sëñ Aliou sëñ Falilou ak ñii ma gisut ñoom ñii keneen ku gisut mooy seq ci seen boona Moustapha Mbaye kon nag ku nekk xam nañ nee na seq nit ñi jàmm ak lu baax nee na moo fi indi mbooloo yëpp parce que nit ñi amul jox taxawaalu wunu kon nag buñ ci gisee ñun indi ñu leen ñëw ñeeg bu dëkk ñun seqoon ak moom moo leen fi indi kon yàlla na sëñ bay bay bu kawe seen jot ci barkeb sëñ Falilou nee na képp ku fi ñëw sëñ Tanti ñëw ak sëñ Tanti jeewu dellu yàlla na ko sunu borom dolli ay biyaabal kawe seen jot ci barkeb sëñ Falilou bismillah ñu teewlu sëñ Lamine nee na day seeraan ni jëmm ji nee na ku bëgg sëñ Tuubaa bi
bëgg sëñ Tuubaa bi nee na moom mii nee na man day seere jërë ngeen jëf pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf